bi kat par exemple 7 heures lay fenk léegi bu ne 7 heures lay fenk kon 45 minutes après. maanaam li nga bi nga jullee suba. waaw bi nga jullee suba. ba 45 minutes après. déedéet 45 minutes ba jant bi fenk. waaw ba am 45 minutes. loolu laa bëggoon a wax sax. ok parce que mën ngaa julli suba pare. toog lu yàgg jant bi du fenkagul. dëgg la léegi nag bu jant bi fenkee nag ñu ni parce que dañ naan la par exemple ñu ni la suba gi 6 heures et demi la. mais fenk gi 7 heures la. kon boo jullee suba pare. ba 7 heures jant bi fenk bay am 45 minutes diggante woo day araama naafila ak waxtu digg bëccëg zawal waaw comme par exemple 1 heure et demie nga xamante ni tey boo taxawee sa takk deer demul droite demul gauche demul fenn dafa nekk ci sa jëmm waaw yaa ngi taxaw ci kawam foofu la ñuy wax waxtu boobu nga xam ne jant bi dafa nekk ci digg bi jéngagul pour dem soy waxtu tisbaar sax foofu la maxtaaru commencé déedéet maxtaaru commencé wul foofu de fan la commencé foofu dafa araama julli moo waxtaan mënu faa commencé déedéet kon waxtu digg njool dafa bokk ci waxtu yi araama julli diggu njoolal nga taxaw nii waaw mu nekk diggu njolloor nii carrément nga xam te ni jant baa ngi ne nii déplacé gul pour jëm so te fa mu jóge woon di ñëw mi ngi si digg bi nii nga xam ne boo taxawee sa takk ndeer benn du génn fenn foofu dafa araama naafila waxtu woo fa mu commencé mooy bu jéngee pour dem ba génn lu tolloog chibre lu tolloog nii ba nga xam te boo taxawee di nga gis sa takk ndeer bi kat ak sa tànk bi génn ba tolloog nii bu tolloo noonu foofu la waxtu wa commencé mais bu génnagul foofu noonu kon foofu koy jàppal ne bu fa tollee ak après 45 minutes ba 50 minutes day araama julli waaw foofu day araama julli bii bees na ci man tàq waaw ñetteel bi mooy bu demee bay waaj a so ba si jamonoy safax gi nga xam ne boo xoolee mi ngi xonq nii maanaam jant baa ngi commencé dugg li naan jant baa ngi lang kon jàppal ni xam naa ay 25 minutes avant ñuy julli timis foofu dafa araama naafila xam nga kon ñett yi moo araama naafila léegi ci biir ñett yi araama naafila nag boo ñëwee ci borom xam-xam dañoo xaaj ñaar ñii ne ñett yi nga xam dafa araama naafila te mazhab Imam Malik ci la bokk bépp julli gu mën a doon sans exception moo xam da ngaa dugg si jàkka def tahiyatu masjid moo xam da ngay jullee ab néew moo xam da ngay jàng alxuraan war a sujjóot moo xam da ngaa dugg ci jàkka ji naafila waxoon naa ko mais boo ñëwee ci borom xam-xam yi nag li si gën a bëri à 80 wala 70% ñoom nee nañu bu dee julli ga am na sabab waxtu wa du ko dàq waaw am na sabab comme par exemple julleeg néew sabab la waaw nuyu jàkka waaw sabab la sujjóotu jàng alxuraan sabab la moo tax ngay gis am na ñoo xam te ne bu ñu duggee si jàkka di fekk après tàkkusaan ñoom bu ñu duggee jàkka après tàkkusaan julleeguñ timis dañuy julli ñaar rakk nuyu jàkka ji waaw fekk julleeguñ timis am nga waxtu araama naa dañ ca araamal naafila mais nag sabab moo tax am na ñoo xam tamit dañuy jullee néew waxtu woowu parce que dañuy wax ne néew dañ ko boole ci sabab bi mais nag boo ñëwee ci mazhab bi Imam Malik moom da koy daal di dàq moo tax ñëw na ci xaddis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na waxtu yooyu bu si kenn julli bu si kenn suul am néew bu si kenn jullee am néew léegi nag foofu boo dee def usul dafa am lu ñuy wax al mutlaq wal muqayyad xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni ñetti waxtu yi araam naa naafila bu jant bi fenk ba jant bi nekkee si digg bi buy so d'accord xam nga kooku taxsiis la am xaddis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu kenn dugg si jàkkata nuyu woo ko par exemple léegi nag dafa am ñoo xam dañuy xaydu mutlaq ci am ci dañuy xaydu am ci mutlaq am ñoo xam dañuy xaydu mutlaq ci am ci usul am ñoo xam dañuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bul dugg jàkka te nuyu woo ko dañ koo généraliser am ak waxtu wu mën a doon nag ñii ne déedéet comme am na waxtu woo xamante ni tere na ko sax dañ koy exceptionné ci bii loolu nag dégginu borom xam-xam yi la boo ci def baax na boo ci gis kaneen defit xamal ne am na fu mu ko teg ci wàllu xam-xam am na fu mu ko teg macha allah